ونصر بنا يعني أن الشرط الذي ينافي العقد سواء كان من الزوج كأن شرط عليها أن لا يقسم لها مع ضرتها أو لا ينفق، أو كان من المرأة كأن شرطت عليه في صلب العقد أن الطلاق من يتزوجها عليها بيدها يفسد العقد، وحكمه أنه يفسخ قبل البناء ويثبت بعده بمهر المثل ويلغى الشرط. sart bi nga xam dàqonte naag sëy ci lislaam mooy lu mel ne jëkkër ji ne woon soxna si yow kat duma la sédd ak ay suñu jóom fay fekk duma la yemaleeg moom waxtu ma soobee ñëw ci yow rek waaye duma la sàkkal ak ay mbaa mu ne ko duma la jox dund kat ngay nekk sama soxna noonu rek waaye yaay dundal sa bopp. loolu dafa safaanoon teeg sëy ci lislaam. ba tey mën naa am jigéen ja sart lu mel noonu mel ni mu ne jëkkëram bu ma la mayee day koo takkaat ci sama gannaaw rek am paseem maa ko yore ci sama loxo kon bu ma neexee fase bu ma neexee bàyyi. te xam nga ne pase moom yàlla nga ko teg ci loxol góor muy jëkkër waaye tegu ko ci loxol jigéen. sart yu mel ni moom faaw day yàq sëy ba. lañ ci wax nag mooy bu fekkee teel nañ koo yëg nga xam ne wéetaguñu yoon da koo dindi. bu ñu xasee wéet nag yoon day dindi sart ba mu deñ ba noppi nag wax jëkkër ja mu joxe canu tem. waxee ma yunaa fi alxaqda qismaani qismun yaqtadihi alxaqdu mislu shartiha alayhi an yunfiqa alayha wa yaqsima laha wa an la yadribaha wa an la yadurra biha fa hada shartuhu wa adamuhu sawaun li annahu waajibun alayhi. wa qismun la yaqtadihi alxaqdu wala yunaafihi mislu an tashtarita alayhi an la yuxrijaha min baladiha wa an la yatazawaja alayha fa hada yukrahu fi l-aqdi wala yalzamu alwafaau bihi wa yajuuzu an yatatawaa bihi azawju ba'da al-aqdi. boo soo sart bee di yàq maye ga des na ñaari façon yi sart yoo xam ne bokkuñu. benn bi mooy bi nga xam ne moom buñ ko sartut it jëmmi maye gi ci lislaam rek ëmbaale woon na ko. mel ne soxna si wax jëkkëram ne ko bu ñu ma la mayee day faaw nga di ma dundal ak it faaw nga yemale ma ak sama wujjoo du ma nangu rek nga di ma gënaleeg moom saa yu la neexee ñëw ci man daal di féeteeg moom. wala mu sartlu ko ne ko lu yàgg-yàgg du ma nangu nga di ma lor di ma teg loo xam ne waroo ma koo teg. loolu lépp moom sart ko ñàkk koo sart ñoo yemoo ndax loolu mu wax lépp war gorlu ci jëkkër ji mu war a sàmmoon teer. xaaj bi ci des nag ci xeetu sart yi mooy bi nga xam ne jëmmi maye gi ëmbaale wu ko woon waaye nag buñ ko ci dugalee itam du ci wàññi dara. mel ne soxna si wax kiñ koy may ne ko buñ ma la mayee itam duma séy danga may bàyyi fii may takkoo wala buñ ma la xasee may doo takkaat kenn ci sama kaw. boobu sartu moom dañ koo sib rek ñuy mayee di sartu mel noonu. te bu fekkee ba ñuy maye lañ ko sartoon tam du tax mu war jëkkër ja mën na koo bañ a def. buñ bàyyee nag bu mayee ba noppi jëkkër ji ci boppam coobare wu warlu soxna sax sart yu mel noonu moom dara nekku ca. moom moo ko coobarew gannaaw bu ñu mayee ba noppi waaye soxna sartu ko woon. wa yafsudu dina yàqu an nikaahu sëy ba bil imtaaxi ci moomale jëkkër ja njëriñ fi xuqdati yi ca fasam nga waxoo moom nag uqutu fii xañtoof na ko xàlla tawxi ci ak coobarewu
yoon du nangu góor ñu koy may soxna mu sartal soxna sa ca bañ koy may ne ko sa kër sàngam day maa cay dëkk wala sa tool sàngam maa koy bay ci gàttal daal lu jigéen ja moom mu sartal ko ne ko buñ ma la mayee man sa jëkkër maa koy féetewoo di ko jëriñoo moo xam dane ci sart bi maa koy féetewoo faw wala mu ne li feek waxtu sàngam maa koy jëriñoo dañuy mel ne kon daal ci gàttal daa bëgg ñu may ko jigéen ji ci sartu moom du ci joxe can ndax bu dee joxe can it tudd na lu war a jëriñoo ci àll soxna si loo xam ne dana dindi can nga ba mu set loolu yoon du ko nangu su ko yoon teelee yëg ne jëkkër ji sart na loolu te fekk wéetaguñu day tas sëy ba su ko yéexee yëg nag ba ñu xas wéet nag ñu bàyyi sëy ba wii jëkkër ji joxe canuk kenn te dindi sart boobu ñu waxante moom lay wax naa yaani an al xaqda yafsudu bi ishtiraati zawji ala zawjati aw ala waliyiha fi sulbi al aqdi bi an tumtiahu daaran yaskunuha aw ardan aw bustaanan aw taaxoonan yastaxilluha walaw kaana li muddatin maaluuma ka 5 sinin fa ida waqaxa dalika fusixa nikaahu qabla albinaai wa yasbutu baadahu bi mahri lmisli wa yulxa alchartu li mu ne nag wa huwa uqatu fi xala tawxi daañ la koy dane su fekkee ni jëkkër ja sartul loola day gisuñu loola muy aada ñu ko fay aada woo defee jékki-jékki rek gis jëkkër ji muy jariñoo alalu soxnaam kon dañuy jàpp ne soxna saa ko coobarewu may ko loolu rek te loolu dara nekku ca am lay wax naa fa in ataaxat bi dalika zawjatu lil waliyu jaasa maa lam takkunil aadatu jaariyatan fa in lam yushtarat wa lam yakun aadatan wa waqaha min dalika shay'un xumila xala tawxi wa jara alxamalu xalayhi li jawaasihi wa faqdi maanihi fa in istaxalla fi suwari lmanci rajaxat alayhi bilxallati fekkee ni sax gannaaw bi mayee ba noppi soxna si mbaa kilifa soxna sa coobarewu a jëkkër ji ne ko loolu soxna see nga koy jëriñoo xam nga coobarewu gu wóor la gu mu xappati la dara nekku ca gannaaw bu mayee la ba noppi te itam nag jékkee-jékki gis rek gannaaw bu mayee ba noppi kër jay jëriñoo loolu soxna sa waaye ni nga ko waxee woon léegi woon lu ñu sartante nit luñ aadoo def foofu ñu jàpp ne kon soxna say coobarewu rek ay jëkkëram muy jëfandiku alalam te loolu sañ na ko fu ñu nee nag kër ji sañu ko woon te day yàq sëy ba jëkkër ji tàmbalee di ñoo loolee mel ne tool mu tàmbali koo bay la machine wal mu tàmbali ci wal di fayu ñi seet la ca góor ga te sonn ñi seet lañ ko ca war a fay ñu fay ko ca defee nag jigéen ji moom alalam ba tey loolu li ab doog la fii masaay la ci ay masala mina nikaax ci sëy xabdu am bu góor wal marat ak jigéen xay suuf siyaa foofu xam ne dénkeef na leen xaqadaate ñu fas xalaa sabiyin ci gone umdiya kon wéyaleef ko jaam bu góor dañ ne woon sañuta maye soxna ndax kilifa moom faaw góor lay doon jigéen tam ñu ne woon mënta maye soxna ndax kii maye faaw góor lay doon mu ne waaye nag jaam góor muy jigéen ñoo ci yemoo ku ci ne ku dénkee xale bu góor naa jékki-jékki takkal soxna xale bu góor ba
ba itam dee may xale bu góor ba soxna mën na ko faa teewal nangul ko may ga loolu moom aayewuñ ko moo yaani an al xabda wal mar'ata ida kaana wasiyayni ala dakarin aqada nikaaxahu bi anfusihima yuwakkila gayrahuma mada xaqduhuma ويعزب ابتداء بخلاف ما إذا كان سيين على أنثى وعقدا نكاحها فلا يجوز ولا يمضي ولا بد من أن يوكلا غيرهما أبو بايبة لقضي بأرته اتزاح حاله لا تكبرن تجهيزه واجلم latihi ñeel doom bu jigéenam min maalihi ci alali boppam bu mayee doom bu jigéenam jëkkër du ko wax ne ko ndegam bari nga wërsëg fab ci sa alali bopp ak alali sëy ji maanaam boole can nga jële ko ko mu sëy barile alali boppam ji kenn du ko defaloo ci sëy doom bu jigéenam bu ko coo waroo rek bu baax na waaye ko ca forcé daal lañ ko jot a jox li sëy mu tegu ci loxoom di waajal doom bu jigéenam boobee nag tey waaye kenn du ko wax ne ko faaw nga jël sa alali bopp def ci ndax yow mën nga ko mu yaani al aba ida kaana ganiyan muttasiha al ghina yaqdi ittizaahu xaalihi tajhiizahu ibnatahu min maalihi bal innama yujahhizuha bima qabadahu min sadaqiha qabla albinaay lu wér di am laatu muy sëy daal ko jox rek ca alali sëy ja moom baay bi na waajal doom jooju fa qaala azzawju innama badaltu alfan masalan liyujahhizaha abuha bimisliha min indihi ومنع الأب من ذلك فإن كان البناء رأى الزوج في الرضا بذلك يفارق ولا شيء عليه bu fekkee jëkkër ji daa wax ni man ab junni laa joxe woon xam nag ma joxe ko mooy tëggoon baayam ko ca lu toll noonu muy ñaari junni ko ci waajal mu sëy si ñu wax baay ba ne ko ndegam moom jëkkër ji xiroon na ba joxe ab junni nga teg ci junnee tax te man ko fa def ko déedéet xëy bàyyi mu bañ ne man duma ci teg benn dërëm waa nag loolu amagut dara amagut dañuy wax jëkkër ji ne ko lu neexee jëlaat sab junni day sëy bi xëytam nag day rek nga joxe ñu waajal ko ci mu sëy si moo ci def rek baax na sa yul sinu du sañ a waral nga xam ne yu xàkk mu def na ko àtteloo xusa tay bi jub jeeg ba wa sadaax ci lu dul can nga ji nga xam ne ak jeeg la dem na ba yore mbiri boppam ayee jëkkër bu bëgg joxe ak can sañ a forcé na ko jëkkër ji jox can dangay see doolu ci sa alali bopp du mbiri bopp kon faaw da nga jël sa alali bopp boole ci néegu sëy sa jëkkër déedéet wax daal nga moom waaj ko gëm ak jëkkëram kon du ko forcé ne ko faaw rek wóomal nga te yaa moom sa mbiri bopp def ci sa alali bopp du ko ca forcé kenn du ko ci sañ a forcé bu ko neexee rek fop ci alali boppam lañ ko jox ci can ka waaj ko am gën a yokku waaye bu ko neexee itam waaji rek lañ ko joxoon si ni ann tayiba almalikata amra nafsiha la yalsamuha an tatajahaza bi gayri ma qabadathu min sadaqiha walaw kaanat ganiya
وليس للحاكم جبرها حر القولين جنجا سيار وحيا أن تجهز ما يمواجه فوفتا أن تتجهز ران له نيلكو بالإن la waxee ci can xaddu xoowu sa lool fu na ko ñal ko njëñ may jëkkër ne nangam mooy teew ci can gi nag dele bañ àggee ca dele ba jox loole nga xam ne war a jox jotugutu si baa nga jotugutu wéet ak jëkkëram yow mu jot séeja ci waxtu nga ko war a jotee it amagut mel ni nga ne séyegut war na caa waaj baali ci néegub séyam ak digganteem ak jëkkëram mook lañ ko jox fi saasa ci alali can nga it amagut ñoo rek ca waaj néegub séyam mu des na bu fekkoon ne jëkkër ji amee loon ci ji ñu ko sàkkaloon délé laat délé bay agsi nag gaaw daldi ko koy jox ane bu dee wurus mbaa xaalis moom faaw war koo nangu ne bañ ne faaw day bàyyi ba délé ba jot ndax wurus ak xaalis yoo mën a denc waaye nag ba ci jotee itam kenn du ko wax ne ko yóbbub say bokk sa jëkkër ndax day mel ne kon jar nafaan ab leble bu jure njëriñ ka leble ndax jëkkër ji lim joxe ci alali sëy ji te mu joxe wa jotegutoon mu leble su ko soxla si indee ci néegub sëy mi ñu bokkaat ko jëriñoo daal leble ba noppi dim sa te loolu dañ koy aaye moom lay wax naa yaani ida xalla ka sadaqiha wa qabadathu qabla naibiha لازمها أن تتجهز به من غير الكالئ وإذا حجله لها قبل البناء فيلزمها قبوله إن كان عينا ولا يلزمها أن تتجهز به بما فيه من سلف جر نفعا وإن كان غير عين لا يلزمها قبوله ولا يلزمها الجهاز مطلقا su fekkoon ne nag jëkkër ji war a jox la dem ci àll si ja ak séegut ku daal la koy jox nag saasa te fekk loola du wurus du xaalis kon jigéen sañ naa bañ ne ko dañuy bàyyi ba ca dele ba ndax waxtu woo la muy amal njëriñ coobarewoo ba nangu itam nag te tam ne ko faaw nga waaj ko yóbbaale sa néegub sëy dana yell lil wasi yi ñeel ka ñu dénk walil abi ak ñeel baay toxaa ay yére doon ja wasay akub jeek ñu may jëkkër bu fekkee ne mu doon ba tey di ko doxal moo xam baay la moo xam ka ko ba dénk féeteegut ak mbiri bam topp nañu ndegam alali boppam defaam gu wóor googu na boole muy alali séeja ci alali boppam yépp waajale ko mu dem si ñu gën koo naw digganteem ak jëkkëram ak ay mbokki jëkkëram topp rek la su fekkoon na it jéeg la te it mu yore mbiri boppam daañu su buñ ko joxee alali sëy alali boppam ca alali sëy dañ ko jox ci néegub sëyam tax mu gën a sag mën a déggoo jëkkëram ak mbokki jëkkër ja wax naa yaani yustahabu lil wasiyi wa lil abi tashru mahjuratihi bikran kaanat aw tayiban bisaa'idin عن صداقها من مالها يستحب للطيب أيضا
أن تشاور نفسها بسن عما قبضته من الصداق منها بما لها من القوة والمنزلة عند الزوج بذلك وسائل أجدولك في المهر الجنغ تغنى مايغا درب xam wiris ka nga xam ne aadahu in daxala ndi wéet naag kañ ko may bi ñu mayee ba àggal ba wax ne nàngam la te coobarewu ne soxna si naa la ci yokkal nàngam xam coobareem xësee wéet ak moom rek nee na loolu wax da ko ci yokk du ko saña bañati paaw rek war ko caa yokk wani suut genn wàllam nag yaxiqu dana yey bittala ca pase ma ubtinaayu ci njëkk wéet ga ka sadaax ni ki can ga soxna si ba nag danaa la dem nangam ci aji wax loolu soxna sa te fekk jotuta wéet ak moom ni ñu war a ji can gi nga jox ko bi xamee nga ci yokk itam noonu lañ koy xaaje nga jox ko benn xaaj ba wala dee aji sàkku la lil ma ay ñeel tere ga min fu ci fa innahu naka moom kaxibatin mi ngi mel ni ak may lam toq babb gog ngëbeefu ko bu jëkkër soxna si doolu nàngam ci can gi bu wax ko dañ ko mayee ba noppi far jëkkër faatu kon bu génn ci alal jëkkër ji ndax day mel ne may gu ko maye woon te kooku jëlsiwu ko rek ba war am ni ki faatu moomu may gu kañ koy ñàkk du ko sañ a jëlsi fii it noonu lay mel te kenn du jox ndolleen loolee nga xam ne moom la ko jëkkëram waxaloon ci coobareem kër ji faatu na amut moom saraabi ji wax naa yaani anna man tazawwaja imra'atan ma'lumin summa zaadaha ala ma sammaahu laha aw fala alxaalu min thalathati awjuh إن يدخل بها ويطلقها قبل الدخول وإما أن يموت قبل الدخول والحكم في الوجه الأول ما تستحقه كله والثاني نصفه وفي لا تسبق من المزيد شيئا كهبة لم تهز قبل المانع إنها تبطل بحدم الحوس حما كلاه الندة كانت الذمة كتكبه وإن أريم دكنا الضما كردوغا بالمهر تجانغ على إطلاقه تأبويلم كن صح إرنا مجملا mbir mu lu ñu bëstal doomam soxna ci war te taxul mu leral ne doom ji léegi mu fay ko wala ko defal rek dara waru ca doom ja kilifa ak bàyyi mbaa xarit sax defal ko xaritam ñu seet ba xam loola ci maye la wala ca bañ maye la wala gannaaw bañ la fekkee ne njëkkuñu la bañ ñu maye ñu jàpp ndeg xoppatiwutoon ne da waaye damay fay maa koy def moo koy def kenn doo dara njëkkuñuy maye la wala ca fañ doo maye la fayuwaat gannaaw ba ne nañ ma fay li ma ci defoon
bu fati woon ne defuma ngir yàlla mayewuma saraxewuma damay lebleer kon la mu doon njëkk maye wala ci waxtu maye wa dana fayu bañ mu door ne si maay def liñ ko ne dañ may fayit ñu ne ko sañ nga ko la neexee ñu fay la maye ga la bokkut ak njëkk maye ga wala fañ doon may mbirum alxamlu yanu xam ne ma fay ak alxamalatu gàddu nga xam ne gannaaw ba day laaj maanaam ñu delloo ko daal lam ca defoon dinaa yaani an al aba ida zawaja ibnahu aw daa bëgg wax aw anna zal qadri zawaja xaadimahu aw saaxibahu wa damina asadaqa fi xaalil aqdi aw qad walam yubay damaanahu ala alxamli wal adaa'i min maalihi nga xam ne yajibu bihi ala al ibni wal xaadimi wa saaxibi aw ala alxamaalati ala man dukira sarraha alxamaalata aw damaanu baada alxaqdi wa maali على الأمر والأداء فلا يرجع إذا متى أخذ من ماله طلق الزوج قبل الدخول لنا الضامن نصف المهر إذا طلق الزوج قبل الدخول لزم الضامن نصف المهر li ñu war a def ci sëy bi nag doon soxna sa dañu wax ne jëkkër ji war naa joxe genn wàllu li gàddu woon la ca war a dem ci sëy ba moo war a joxe genn wàllu can googee wa nix ak may lay sa laxaa diti ko ñeel ak aajowoo ilaa xiyaasatin jëm ci ak làq lii almuxtaaru mooy la ñu tànn baay bi su doom bu góor dee wut soxna wala doom jigéenam di sëy koo ràññeel ne da ko koo jox te bu dee doom ju góor ji takk bu dee doom bu jigéen bi sëy gi muy sëyee tax doonte sax jël si wut loola ba gàllankoor am ni ki faatu wala tutee rek moom doom ja ñetti may yi nga xam ne balaa wër kooku da koo jël si rek ci ñooyemoo